bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. ixwatil kiram, asxaab almaali, saadatul ulama, ayyuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi tedd yi ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan yàlla yal na nu yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5 kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee waxtaane koor te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéene ca feggoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. ginnaaw loolu nag noo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na faj aajo yi teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. yal na nu yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu làq ñu fa yàq yëggul. yàlla bu nu yàqu, yàlla bu nu yàqule, lu nam yàlla nu am yàlla, lu nu ñàkkit yàlla nu am yàlla. mbokk yi, waxtu wi démb ñu ngi woon nag yéen seen mbokk, seen xarit, mbokkum pas-pas di jullit xaqan di Salmaanul Farisi, moom lañu daaneel démb. tey jii ñu fas yéene dugg ak yéen ci Xaalid ibnul Walid, moom it duggam ci lislaam nu mu mel ak fu mu jaar leenu ci xam ak kës néew nu waxtaane ko ak yéen. waxtaan yi ñuy waxtaan nag liñ ci gën a sopp mooy fexe luñ ci mën a jànge. nettali histoire rek ñëpp ne eskay féetewoo jommeek waaru rek ak jàpp gémmiñ taxul woon sunu borom subhaanahu wa taala wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko faqsusil qasasa la'allahum yatafakkaruun, nettali leen feeyi, waxal nit ñi événement yi, la'allahum naka ñoom kon yatafakkaruuna man ñu mën a xalaat. kon yaakaar naa ni su ngeen jotee dégg aslëf ci Omar ibnul Xattaab, jotee dégg aslëf ci Bilaal ibnu Rabaax, jota dégg as lëf ci Salmaanul Farisi, yaakaar naa ni dagan na it ñu ñam as lëf ci Xaalid ibnul Walid. ñoom ñii nga xam ni ay saxaabi yu la ñu mag, ñu nettali seen jaar-jaar ndax ñu mën cee jànge, yeesal ci sunu pas-pas, waaye itam yeesal ci sunu yéene. loolu dana tax njàng mi jariñ, dellu gi itam jariñ. waaye bala ñëw ci Xaalid ibn Walid, mbokk yi, gisoon ngeen moos Salmaan pastéefam ak taxawaayam ak li mu daj ci diine, waaye mosu tax benn yoon nag mu fëgg dënnam ni may lii wala may laa, ndax ñoom muccoon nañ ci seytaane. léeg-léeg nga gis ñun ku ñëw ba ci 2019 gii bëgg a moomale boppam lislaam bi, bëgg a moom jaam ñi, bëgg a may boppam maanaa, fu ñu la fekk nga defeen diina ji diinay mbooloo la, mbooloo mu la dara, xaalis boo yor ak ndomba tànk boo yor ak moyens yoo am ci état yépp nga defee ni war naa mën a tax tey diina yàlla ji nga jënd ko. ñu soppi diina ji xaalis, soppe ko ay château ki R+3, dugg ko ci politique bi, bukki bu la xasoo deri bëy, ñu ko la seen defe ne jullit nga, ndegetal sa dox sa yëngatu yépp yaa ngi xeel iblis di xeel seytaane. te nit ñi duñ ko bàyyi xel li ñu tuddee trafic d'influence. yooyu dafa war a dakk ci lislaam bi. lislaam bii fi mu nekk bakkan ak deret moo ko lal ba tey lislaam teral ñu ñuy tedd ci teraangay lislaam. kon waruñu ko foye, waruñu ko caaxaane, waruñu ko politiquer, waruñu ko doyadal, ndax buñ ko doyadee dem ñun ñooy doyadi. waaye lislaam moom du doy di mukk, te fa ka yàlla tegoon ba léegi ma nga fa, te yàlla dina ko sàmm. nit nag mën na cee yàqu waaye kenn mënu ko yàq. tur yomb na,
ñu tudd la aw tur ci diina ji yomb na, nga am foo bokk yomb na, waaye nag xeexal lislaam tëralal lislaam lu nit ñi mën a toog gëm wala lu ñu mës a jàpp loolu moo jafe. dinaa leen tudd kenn rek muy mbokk mu baax mu nekk Sénico. mbokk ma mu nekk Sénico man dey musuma ko gis, mus ñoo tegante loxo de, mus naa ko gis gaa wax dëgg yàlla keroog bi sunu mbokk mu baax mi génne àdduna muy Sidy Lamine Niass keroog ba ma koy jaale ji falaa ko fekk wala mu fekk ma fa, waaye yaakaar naa ne xàmmewuma ko. kon li ma ciy wax yàlla rek laa ci jublu ak it gis lu baax rek wax ko. ja moomu de na Ablaye Jalla tudd yaakaar naa suma juumlee nii mu def barka Dembo Njaay teral alquran fii ci Grand Théâtre ay xale yu ko jàng mu organiser concours yëkkati fukki million ak juróom xobet xaritu benn bakkanam yëkkati 4 million teg ca muy 9 millions. ñii joxe kër, ñii joxe terrain, ñii joxe biya màkk. loolu la alquran mérito, loolu la alquran mérito. jërëjëf yal na yàlla yokk la. yàlla nag mooy sélectionné ay gaayam yuy def yuy financé ci yoonam wi. bëgg cee bokk taxu cee bokk, am lu dul jeex taxul nga mën cee def déedéet. ni ki noonu itam compagnie Serigne Seck moom it musuma koo gis, musuñoo tegante loxo, xamuma waaye ma ngi organiser nu ñuy yaxale alquran, nan lañ ko mën a dundale ak nan lañ ko mën a bind mbind mu leer. jërë ngeen jëf yéen daal, yal na yàlla barkeel leen. xaalis bu bonee dafa nekk ci loxoy ko bon, waaye boo baaxee am diine am tarbiya, soo yoroon multimilliard tam mbaax dina ci gis boppam, l'islam dina ci gis boppam, nit ñu baax dina ci gis boppam. kon jërë ngeen jëf, organisation bi neex na, am na solo, am na ñeneen ñuy def. xëy na feesuñu ni ngeen fese, waaye képp ku jàppale alquran jàppale diine nga xool mag ñii fi nu jaar, ay Salman ay Bilal di ay borom der yu ñuul ñu dóor leen ba ñu mel ni dal ngir baatub laa ilaha illallah. ñu fekk ñun ñu toog ba lislaam jekkal ñu ba ñuy jekk ñu door a ñëw nag jënd ko ay grand boubou ak ay bassin riche di ko caaxaane, di ko def ci ay plateau, di ko foye fu ñu nekk fa dafa caaxaane diina yàlla ji di ko vanter ci ay poñaxiti àddina yi. bu ñu xooloon li Sëriñ Tuubaa daj, li ko tubaab yi doon jéem a wan, ñu xool Cheikh Omar Foutiyou Tall, ñu xool si Hadj Malick, mag ñi fa am ñëpp ñu xam ni ñu jaayee seenu mbokk, jaay famille, jaay lépp, du mooy ñëpp dëgmal seen borom ngir rek sauver ñu ñun, ndax ñii bu amul woon ñun lu ñuy doon ak fu ñu jëm. kon loolu am na solo lool, yal na yàlla gërëm leen. am na itam beneen mbir, sunu mbokk yi nga xam ne ñoo yëngu ci diina ji nanu moytandiku di diŋatante, na leen moytandiku di yàqante, na leen moytandiku di xeexante. combat bi du sunu biir ñun, combat bi du ñun. nanu xool ñi gëmul lislaam te réere lislaam ñu fexe leen dugal ci lislaam ji, waaye toog ci télé di gaar waaye sa morom ba mu xam-xam di ko raddu, di ko tuutal, di weddi la mu wax ngir sa darajay bopp ak wane da nga am xam-xam. mbir mi du ci sunu biir, na leen xoolaat sunu bopp. ñii ñuy xas mooy musiciens yii, yaat naa ci yàlla ne bu ñu demee ba ca biir ñooñu nar a gën, ndax doo gis mukk musicien ñi fi nekk kës ñoo te ay musiciens sax te jot a ama tuut xaalis ñu ngay wangal ña ñu am, ñu ngi leen di dimbali, ñu ngi leen di def sa créer ay plateau, ñu ngi wut ay fexe fa bokk ci àdduna bi. lu ma bon nga am loo for, lu ma bon nga am xëy, waaye diine du pour a jël paaka ak jaasire di gor sa loo su morom. bu yàggee ci wàllu boobu ñëpp leen di xeeb, ñëpp leen di wan ginnaaw ba defee ne dëgg mooy caaxaan, dëgg moo fi nekk. te li ñuy wax ni dëgg gu kenn organisé wul, caaxaan yi ñu organisé moo ko mën foofu. ñun ñoo nekk ci dëgg, yéen ñi xam ne yéen ñu mag ci diine te jekk plateau yi, jekkal leen seeni toogin, jekkal leen seeni wax. xeex bi du ci sunu biir, xeex bi mooy ñi xamul lislaam te dégguñu lislaam, ñooñu la ñu war a waxal. nañu bàyyi xeebante bi, nañu bàyyi waxante yu ñaaw yi, nañu bàyyi yi ñu def. Youssou Ndour day danaa ko tudd, xëy na ci wàll wi muy yëngatu am na yu bari ñu ci war a jubbanti, waaye la muy def day
ma ngay dundal wàlloo mu nekk de moo ngi koy dundal bu baax. ku bëgguloon musique yaa ngi koy bëgg ku bëgguloon doon talent yaa ngi koy doon mat na référence mat na modèle te wàlloo mu nekk ba gone yu ndaw yépp yi xemem loolu ñu nga ciy góorgóorlu muy organiser ay jotaay di organiser ay podium di leen dimbali ci wërsëgam di leen wan yoon loolu la ñuy séentu ci yéen ñi xam ne yéen ñu jiitu ci diina ji yéen ñi xam ne yéen ay suñu sëriñ def xam leen loolu waaye toog ci tey di xasanteeg di raddonte ak di waxante lu ñaaw ku ne di seede sa morom lu ñaaw ñu koy génne ci réseaux sociaux yi gone yi di ko gis loolu war naa dakk loolu war naa dakk loolu war naa dakk uuf leen ñu uuf leen xale yi les jeunes talents yi nekk fii di jëmmentu ak a góorgóorlu xas ñu ak saaga ñu ak tuutal ñu du seen cër du seen cër na leen bokk li nu am na leen bokk lu yam leen dimbalante jaada woon nañu jékki-jékki rek kenn organiser ndog lu am solo woo xale yépp ñi ne ci rajo yi ñi ne ci télévision yi ñi ne ci daara yi jàngale koo ci xam ñu invité ci benn barab def ndogu toog waxtaan suñu biir ndogoo suñu tàndarma yéey suñu gerte caaf naan ataaya ñu xam ne ñii boole nañ seen bopp te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam li mu woote woon lii la bu boobaa kenn du frustré wu kenn du bëgg diina ci génn ci diina ji kenn du feddigéewu waaye ay mag yi jëm toog ci plateau télévision di wakkante lu mel ne mbelengaan loolu wax dëgg yàlla ñaaw na ne leen dolli bu baax xoolal suñu bopp ci weer wii ci la ñu mën rectifier suñu bopp ne leen moytu tontonte ne leen moytu waxante ay wax yu ñaaw ne leen moytu gaaralante ne leen moytu nukku di weddente diina ji kenn xamul lépp kenn mënul lépp waaye boo gisee sa mbokk sax mu waxee noo xam ne xëy jàpp ba nga ne sax du noonu waaye woo ko ci suuf wala nga taal sa oto dem ba ca moom soo ko tanee nga jël lu dëgër teg ci loo xam ne ko waaw góor waaye bind sàngam nangam ak nangam ak nangam loolu dafa fet na loolu daal am na solo lool. dinaa jël situé kenn Oustaz Alioune Sall du li ma fi nekk ci rajo bi de du li ma nekk ak moom de waaye nit ku baax la nit ku maandu la nit ku xam li xew la ndax léeg-léeg nit woo ko ne Oustaz dafa am benn Oustaz bu ma laaj nangam ak nangam mu ne ma nangam ak nangam ak nangam mu ne waaw comme wax na loolu doyloo naa loolu ndax sama nattangoom la sama nattangoo la kon la mu wax respecté naa ko xoolal ji wax te plusieurs fois dégg ngeen moom tontu yu mel noonu kon Oustaz jërëjëf yàlla na la yàlla gën a dëgëral modèle nga référence nga nit ku baax nga gën loolu rek laa bëggoon conclure ci Salmaanul Farisi mbokk yi ñu ñëw ci Xaalid ibn al Walid Xaalid nag baada umratul qadiya aksaru kuffaaru Quraysh qad aslamu ginnaaw umratul qadiya bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujjoon a def li ëpp ci kéefari Quraysh yi ci la ñu jébbalu dugg ci diina lislaam ku mel ni Xaalid ibnul Walid ginnaaw bi la dugg ci lislaam ku mel ni Amr ibnul Aas ci la bokk ci la dugg ci lislaam ku mel ne Talaatu ibnu Abi Talaata moom itam ci ginnaaw umratu qada ci la bokk ndax moom mii sax bi Xaalid di wut ku ko gungee pour mu tuubi moom mii la àndal Xaalid moom moo nettali ni mu duggee ci lislaam dañoo ne Xaalid ku ñox Waliid mooy baayam yaayam mooy ku ñox Lubaabatu as-Suxraa Lubaabatu Suxraa moo jur Xaalid gi nga ñoom mbokki niin lañu Lubaabatu Suxraa bintul Xaaris ku ñox Xaaris moo ko jur moom mii Lubaabatu am na ñaari sœur ku ñuy wax Maymunatu bintul Xaaris ak Lubaabatu al Kubra mi nga xam ni Abbas ibn Abdul Muttalib moo ko doon denc mu ngoog kon booy xool Abbas di bàyyi ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool Xaalid yaayam ak Abdullah ibn Abbas seen ñaari yaay yi wala ñoom ñaar ñoo bokk daanaka seen ñaari yaay bokk ak Maymuna mii nga xam ni moom it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dencoon na ko ñii ñoom ku ñu wax Lubaab moo leen jur Xaalis ay seen baay Xaalid nag ku amoon tedd nga la woon ci jamonoy jaahiliya ku ñu warmaaloon la woon ku ñëpp bàyyi woon la xel ndax njàmbaar gi nekkoon ci moom ku bari woon ay turandoo la
ba ci ñun ñii sax fii Sénégal bari na fi ay tur lool di nga dégg xaali wala moom daa mën a yàq waaye foo dégg xaali rek man xaalit mii lañ ko tudde xaali Faal xaali Njaay am naa xarit boo xam ne oustaz la xaali Njaay la tudd nga dëkk ca Grand Médine xaali Njaay xaali Amar Faal xaali boo dégg rek xaalit mii mooy turandoom ngir njàmbaar ak fit ak ñeme gi nekkoon ci moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddoon ko sayfullahi al maslul jaasi yàlla ji mu bocc ci mbaram mooy xaalit moom xaalit nag ibnul walid xeex na téeméeri xeex combat yépp moo ko gañe kon xam ne ki gañ na la woon xaalit lamma radallahu bii moom mooy nettali boppam lamma radallahu bii min al xayri xasafa fi qalbi lislaam xaalit nee na bi ma demee ba yàlla nam ma ci man ak mbaax nam ma ci man ak yiw ci la yàlla nooyal sama xol nag ma commencé accepter l'islam waaye bu doon ak loolu dinaa dee ci kéefër contact bu nekk bokk naa ca ngir contre Muhammad ak l'islam mu ne fekkee naa xare yu bari waaye xare yépp yi ma xeex contre l'islam la contre Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na ànd na ma ak yéefar yi xeex Badar ba ñu dàq ñu wëqit ëpp ñu doole te boo maa ngi contre l'islam xeex nañu Uhud ma contre l'islam xeex nañu Ahzab ma contre l'islam xeex nañu Hudaybi ma contre l'islam gis nga keroog Hudaybi kere ba ñu ñëw dañuy ñëw ne Xaalid nee na ma ànd ak délégation bu am solo ànd ak ay soldat ay jàmbaar ay ñey xare ni may leen ma rek Muhammad yéen la yëpp waaye man yow ma te booba ku ma mos a léewtal duma la moo tax mu ni fekke naa fépp fu ñu xeexe lislaam fekk naa fépp bépp contact bépp complot ak lépp lu ñu def pour nërmeel lislaam nërmeel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Xaalid nee na man fekke naa ko nee na ba ci sulxul Xudaybi fekke naa ko nee na keroog Xudaybi bi dañoo ñëw ñu wangal jullit yi waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax leen ni leen nee leen yéefar yi dinu kar ñun xeex si wunu xuloo si wunu jàmmanu tax a jóg waaye ñun tam ñu taxaw rek ndax wóolu wuñu woon te booba man li ma bëggoon naa woon màkk ni jàmbaar la guerrier la bëggoon naa leen wane ni ki leen la jël maa ko rey mbaa maa ko duma loolu nekkoon na sama objectif Xaalid nee na bi ñuy julli tisbaar ma gis ñoom ñëpp ñu àndandoo imaam ne ca kanam ñuy samp seen ngànnaay kenn deful dara ma gis ñuy sëgg ak siggi di juutu léeg-léeg ñu teg seen ji ci suuf yàgg fa loolu siggi taaye bu yàgg ma ne kon léegi soldaar yi ma àndal di ay yéefar waajal leen ma daañu julliwaat tàkkusaan bu ñu julliwaatee tàkkusaan bu ñu sëggi seen sëggu yàgg rek ñun ñëpp ñu dal seen kaw faagaagal leen benn yoon ñu noppalu foofu nag ci la wàññi julli dikkee ci la Jibril ñëw ni cëpp wax yonent bi alayhi salaatu wa salaam ni ko bu ngeen dee jullee di tàkkusaan bu ñëpp julli na génn wàll gi taxaw aar ñiy julli bu imaam bi toogee ci deuxième taayaam moom du sëlmal na soldaar yi sëlmal jël position ñi nga xamante ñoo nekkoon ci position ba la ñëw julli ko defee imaam bi jóg indi moom ñaar rakk yi des mu mel ne kon jiite nañu ñaar rakk imaam bi moom mën na matal waaye soldaar yéen bu leen matal ndax salaatu xaw fi la ndax seen noon tiim na leen te noon baaxul moo tax Xaalid nee na fekke naa loolu même keroog sulhul Hudaybi accord de paix ba foo maa nga fa woon di dimbali yéefar yi contre l'islam taxaw ni tem ni woon siiw rek diine jam échec ndax boobu loolu rek laa doon ñaan Xaalid nee na keroog maa ngi fàttaliku xare Hudaybi keroog ba nga xam ne Amr ibn Suhayl ñëw na
indi accord de paix bi ñëwee ba Amru ibn Suhayl di diingat nee na booba maa ngi te wetam di dëgëral di sayute ak di sabote waaw mu ngoog waaye Xaalid nee na bi nga xamee ni julli tàkkusaan ñëw na ma gis ni ñoom julli wuñu tàkkusaan comme nañ doon julleet tisbaar ci laa xamee ne kii kon am na leneen lu koy wax kii am na leneen lu nekk ci moom lu dul ñun li ñu foog bu dul nit ñi ma gis nii am na leneen lu ne ci moom te booba mooy sunu borom subhanahu wa taala ndax yàlla moo ko ne wallahu yaasimuka mina naas man maa lay musal ci nit ñi. Xaalid nee na ginnaaw sulhul Hudaybiya ak umatul qadiya bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon Makka nee na ci laa nag commencé xalaat nag ni daal dugg ci sama ruq mën a kan xalaat nag dëgg-dëgg lii may xeex des années ma di ko xeex muy gën a am doole di gën a fitti dëgg-dëgg war na maa xalaat nag ba yegg mi xel ni ma Muhammad moom jarul topp ndax xeex yi ma ko xeex yépp dëgg-dëgg mënatuma delluwaat ci ginnaawam nag ni yépp ci kanamam ndax góor daal góor lay doon mi xel ni ma daal téema dem ci Najaasiyu su ma demee nga ma gëm ko ànd ak moom ndax bari na doole te booba Najaasiyu ak Hiraql ñoo ëppoon puissance te xel xalaatul jóge màkk naan maa ngi dem ci Rome yi wala ci Perse yi xalaatuma ko ndax ñoo ñuy suñu wujj principal ba yàgg ma ni Najaay sax day gëm ko sax moo gën daal gëm Muhammad dëgg daal ah maa ngi xalaat daal fii ne daal gisatuma dara ndeysaan ci jamono jooju mii xel daal ni téemaa dem ci Hiraql bokk comme dem ma ci Najaasi te Muhammad mii xel xalaatu ko téemaa dem ci Hiraql diggante bi may xalaat daal ma ni sama diina xërëm jii ma nekk daal samay bàyyi nekk ci samay maamaati maam nekk ci diina daal duma ko bàyyi moo gën may dem ci ay diina nasaraan ki ay diina yahuud ak loolu ne daal ma dugg ci man daal bàyyi ma nekk fi ma nekk rek loolu daal mooy tane ci man nee nañ ci laa génne nag mel na lu xaw a génn dëkk bi nag isolé wu am fu ma dem ginnaaw bi ci laa dégg ne yonent bi alayhi salaatu salaam duggaat na Makka def si umatul qadiya loolu ma dégg ko ma gën a jaaxle ndax kat Muhammad mii dëgg loxo ubbu ko ma ñibbisi bi ma ñëwee ma laaj sama benn frère bu ñox Walid ibnul Walid moom julit la tuub na bu yàgg kooku moo ma ni yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam laajte na la bi mu fi ñëwee ci umratu qadiya bii laajte na la jox na la it bataaxal Xaalid ne nga ma ne ko man mun ko waa jox na ma bataaxal de léegi nag bu muy bu xeet bataaxal ba jox ko lan moo la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi bataaxal ba dafa ni bismillahi rahmani rahim amma baad fa inni lam ara ajab min zahabi ra'yika an il islam wa mislu islam maa yajhaluhu ahadun wa qad sa'alani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam anka wa qaala ayna Xaalid fa qultu yaati llahu taala bih fa qaala maa misluhu yajhalu lislam fastadrik ya axi maa faataka min mawaatin salih signé Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Xaalid nee na
bi ma ñëwee laajte ni yéen ndekete sàggan ngeen ba Muhammad mii ngeen di bayal ba ñëw na fi ba duggaat ci dëkk bi te kenn ci yéen deful dara yéen nag yéen a ngi may bëgg a bett de. booba nee na am na sama benn doomu baay sama mbokk la ku ñu wax Walid ibnul Walid moo ni ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ñëw na fi waaye laajte na la de mu ni ma man mu ni ko waaw lu mu wax mu ni ko dafa ni ana Xaalid rek ay na Xaalid jox na la sax benn bataaxal waxam yow yaa ko moom bataaxal mooy bismillahi rahmaani rahim amma baat ginnaaw nuyoo ak tur yàlla wu sell wii ma jiital ci samay wax fa inni man rasulullah yow Xaalid xamal ni gisuma kenn ku la gën a rafet xalaat gisuma kenn ku la gën a ñaw gisuma kenn ku la gën a gudd xel te lislaam nag na la wóor ne kenn réeréetu ko lislaam ñëpp xam nañ ko frère bi nag nee na mu ni ko xat saalani rasulullahi yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj na ma nee na ay na Xaalid mais bi ma laajee ana Xaalid dama ko ni xëy na yàlla dina la ko indil mi ngi fi de manam daana ci yoon xëy na yàlla dina ko indi ci lii ñu nekk nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ni maa misluhu yajhal islaam ku mel na Xaalid mënul réere lislaam mënul def ni fi cuune xam na xel ni lislaam mooy dëgg xam na ko bu baax léeg-la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bind ca lettre ba Xaalid ibnul Xaalid daal ni ko fastadrik yaa axi maa faataka mu tëj loxoom ci mbaggama ni ko Xaalid góor-góorlul li la raw ci mbaax place yu bare bari daje nga fa ak lislaam di xeex lislaam di guñcati lislaam teewul lislaam di la fa bàyyi di rey ñu la gën samp drapeau lislaam ñu la ëpp xaalis di tuub di gëm ñi la ëpp dignité foofu di dugg ci dina lislaam na la wóor ni su ma doon yow dinaa góor-góorlu ma xool li ma faat ci mbaax ma jéem ko rectifier ci place yu sell yi yow xeex nga Badar ndax Badar raw na la ci yéefar yi nga nekkoon Uhud raw na la ci yéefar yi nga nekkoon te it Laxsaab mooy xare Xandak yooyu yëpp raw na la te booba yaa ngi ci yéefar yi te boo ci deewoon safara nga jëm comme yàlla dimbali na la deewoo ci góor-góorlul te jéem a dugg ci diine lislaam Xaalid nee na ma liir lettre ba liir ba àggal sama yaakaar nag gën a dëgër nag ndax boo fan yëpp maa ngi am xalaat idée yu ma partagé wul ak kenn waaye nag ginnaaw laaj na ma te jox na ma bataaxal nee na sama yaakaar gën a dëgër waaye nee na li ma gën a neex na ci lettre bi yëpp mooy li ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ay na Xaalid yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj na ma ne lu neex sama xol nag mooy gunguni gis nga kon moo lay xamal ne yéefar yi bonoon nañu lool waaye ku ci wéet rek nag xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mat na la kilifa piir te sang dëgg la nee na benn bis ma génn nag gis ni maa ngi ci ak lëndëm gu metti laa nekk ndax dama gént gis ni maa ngi génn ci dëkk bu lëndëm ko ruus kenn xamul fooy teg sa tànk ma mel ne luy génn ci frontière dëkk bi di dugg ci dëkk boo xamante ne maa nga leer nañ nee na ma xëy rek dajale samay bagage nag daa ni daal dëgg caaxaan faaxee maa ngi dajale samay bagage lu ma ci góobee gar ko waaw moo demee dem Madinatu Munawwara sukk ci kanamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëggal ko dëggal islaam muy sama décision personnelle boo xamante ni laajuma ci kenn xalaat sama xalaatu bopp dong la nit da ngay am décision léegi daal man maa ngi dem su ma demee seet nu ma def nee na ma xalaatee xalaat bi nag nee na may wut ku ma àndal di wut ku ma àndal ku ma wut rek gisuma ko ba yàgg na benn bis ma dajeeg ku ñuy wax Safaan
ibnu umayyata Safwaan nee na ma ne ko yaa aba wahab amma tara ma nahnu fiihi wa qad zahara muhammad sallallahu alayhi wa sallam ala al arabi wal ajami nee na ma ne ko waaw Safwaan yow xanaa gisloo ñun ci lu nu nekk xanaa seetlu leen seen bopp wala boog ñun du nu est-ce que il est temps que ñu war a xool ñun suñu bopp ndax Muhammad mii ñuy xeex yàlla ñu koy gën a dooleel mi ngi gën a am doole ci arab yi mi ngi gën a am doole ci ajam yi ñi du làkk arab sax ñoo ko gën a gëm ndax ñépp xam nañ li mu nekk moom mooy dëgg kon falaw qadimna ala muhammad wattaba'naahu fa inna sharafa muhammad sharafuna suñu ko toppoon ñun dem tuub ànd ak moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam taraanga mooy sunu taraanga tedd nga mooy sunu tedd nga ndax arab la ne ñun man daal loolu laa gis nee na Safwaan fa aba ashaddal ibaa nee na Safwaan ni ko law yabqa xayri mattabaatuhu abadan mu ni ko maa lànk non et plus jamais non su fekkoon te ni Muhammad moom man képp maa des ci kaw suuf ak moom duma ko topp duma dimbali koy topp dinaa ko xeex ba ni mu def arab yi ma delluwaat arab ci nañu nekkoon nee na ma xam ne kii wax ju gudd damay indil nee na ma tàqali kook moom dal ne kii dañoo rey baayam ca Badar rey ay mbokkam ca Badar moo tax mënul fàtte maa ngi moom bokkuñu àtte moo tax xol bi tuddi tàng boo ko tuddee Muhammad mu gën a mer nee na ma daal di dajeeg ku ñu wax Ikramatu ibnu Abi Jahl moom it ma wax ko li ma waxoon Safwaan moom it mu tontu ma tontu bu raw la ma Safwaan wax ndax moom it baayam Badar lañ ko rey muy Abu Jahlin mer yooyu du deñ ci ñoom mukk li ñu tuddee fi adu dima fay ma sama deret yaa reyoon sama baay yaa reyoon sama maam sa maama reyoon sama nijaay arab yi yooyu moo leen tardel du ñuy jéggale mukk te duñ bàyyi mu jàll nee na Safwaan mii daal di may wax ju mel noonu mayit ma wéy kon na dem rek daani ko ok baax na nee na ma dajeeg jenn waay ju baax ju wax Usmaan ibnu Abi Talata xaw na maa hésité sax pour bañ ko wax dara ndax day na ma Xaalid waxuma dara man day Safwaan waxul dara kon Usmaan mii te ñun ñii ñoo doon ànd di xeex lislaam te li ma duggagu leen est-ce que duma bàyyi rek dem noonu préféré dem rek bàyyi leen ci biir ba li ma dal bu leen dalee daa ñu ñëw beeg ma ni ko xaar naa waxtaan ak moom rek daa ni ko Usmaan ibnu Talha innama nahnu bi manzilatin saalabin fi juhrifin law subba alayhi zunub min maa in la xaraja nu ko Usmaan est-ce que seetlu nga li ma seetlu mu nu ko lan mu nu ko ñun ñoo ngi mel ni ak njàppaan yooyu di jàppi ginaar buñ ko dàqee ba mu dugg ci pax ma du sori xam nga ne buñ ko sottee ndox rek mu génn ñun foofu lañ toll ñoo ngi xeex koo xam ne nii xeex bi metti na tar na te moom xam na suñu yéene ci moom te damay ragal yàlla dooleel ko mu bett ñu te boobaa keroog la ñu génn àdduna te sax nag ñun dañu war a tuub ànd ak moom li ñu koy xeexe teguñu ko fenn suñu bakkan dong lañu ko teg nee na daaneel ma rek ndeysaan Usmaan daal di ma gaaw a tontu mu ni ma wax nga dëgg yaa ma yàggaloon de lii nga gis nii man gisoon naa ko bu yàgg waaye mënuma ko woon wax dëgg nag du dorom bi nopp li nga wax ni dëgg la mooy moom la ñu war dem ànd ak moom gis nga ñoom ñëpp boo xoolee Bilaal wala nga xool Salmaan ñi jëkk a dugg gi nga ñii nga tudd ñëpp mbokkum Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañu direct ci deret waaye gis nga
Xaalid mii boo gisee tuubu ñee ëpp ko doole mooy moom dafa tuub ngir ñàkk pexe. gis nga lii mu wax lépp ñi may jéem a convaincre ñëpp moom dafa am lu xel mu gudd mi labat mooy bu nu tuubul ba Muhammad jekkunu kon dara du nu jot. borom der yi ñuul yee mën a waxtaane fan yëpp nag ñoom dañoo tuub sans intérêt sans dara dañoo dugg ci lislaam muy Bilal ibn Rabah, Ammar ñoom Salman ñi ñëpp dañoo tuub ci lislaam te sans intérêt sans calcul professionnel. man ni ko kon nag nañu waajal waaye bu ñu dem digg bëccëg bu ñu dem tam guddi bu ñu fiy jógee nañu fiy jógee fajar yaakaar naa ni jógee fajar mooy tane bu ñu jógee fajar kenn duñu gis nag heure boobu ñëpp dañuy nelaw ñu bàyyi ba fajar nag ñu yeetante ñoom ñaar yommi ndeysaan di daw di dem ñu ngay dem ci lislaam ñu ngay seeti Muhammad sallallahu alayhi wasallam 450 kilomètres diggante Makka ak Madinatu Munawwara xam nga ñii kon am nañu pas-pas neewi ne baare dema dem ba jant bi xaw a jóg ci lañu dajee nag Amr ibn al-As xam nga ñii ñoo lëmbe woon Makka rek di xeex lislaam léegi fi nañ jaaxle nañu Amr ibn al-As mii moo leen jëkk a gis daal leen nuyu mes frères comment ça va na ngeen def daal ni marhaban bil qawmi soyez les bienvenus ñu ngi leen toog ñu waxtaan géej naa leen gis na mën naa leen waaye yéen fu ngeen jëm gaa yi ni ko yow lu la génnee foo demoon yow ñun kat dañu bëgg a dem dabi lislaam Amr ibn As radiyallahu ta'ala anhu tuub na dugg na ci lislaam mu ni maa axrajakum min makka qulna duxula fi lislaam lu leen génnee màkk fu ngeen jëm ci fajaru maam yàlla gii mel na luy daw di dem ñu ne ko génnee gi de mooy dugg ci lislaam dañoo bëgg a génn ci kéefar dugg ci lislaam loolu mooy sunu objectif. ndekete booba moom mii di Amr ibn As bi ñu dajeel gis na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg na màkka te dara mujjul fenn kenn réagirul ponkal yeeg jàmbaay fàkk tëddeeg ñu doon bàkku ñëpp mel ni ay xar mu def umratul qada ba génn ñibbi dem kenn waxul dara mu ni kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii dugg na màkka te dugg gi mu dugg kenn mujjul fenn na la wóor ni kii ku jara waajal la ma daal ni nag moom Amrul As mooy nettali gaa yi te gaa yi waxuñ ko dara mu ni man nag kon xaaral ma jéem a dem ca Éthiopie su ma demee ànd ak Najaasiyu sax dimbalanteeg moom ba Muhammad bu dee am doole man du ma yilifaale ndax Najaasiyu yilif ma moo gën Muhammad yilif ma te booba xamul ni Najaasiyu gëm na Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu yàgg ba dugg ci diineem loolu xamu ko woon ndeysaan mu daal ni naa dem ca Najaasiyu foofa nag am na fa problème bu rëy ndax bi muy dem dafa ànd ak délégation bu forte délégation la àndal yóbbu ay cadeau yóbbu ay der ak ay koŋ yóbbu ay weñ yu dëgër yu am solo jox ko Najaasiyu bu mu yeggee ñaan audience ci palais bi Najaasiyu daal di koy tag-tagal mu ne dugg si ci biir palais bi Najaasiyu recevoir ko mu kontaan lool dëgg yàlla mu yëkkat teraanga yi daal koy jox ñu ko joxee teraanga yi buur bi teral leen dalal leen mu wax ko daal ay tànkam dañu la sopp dañu la bëgg xam ni yow ko baax nga xam ni yow amuloo caaxaan ci dara buur bi dalal leen jox leen kii añ jox leen reer jàpp leen comme ay nawle jàpp leen comme ay nit ñu baax waaye boo fekkee ne li ko tax a ñëw mooy jaxase Najaasiyu ak jurit yi nga xam ni ñoo jógee Màkka ñëw dugg ci diinu lislaam ndekete booba am na ku ñuy wax Ramlatu bintu Abi Sufyaan jëkkëram moo doon Ubaydillah ibnu Jahsh
ñoom ñaar ñoo bokk gëm lislaam dugg ci diina ji waaye comme lor yi metti na mu rawale leen dem leen Najaasi ci Éthiopie su ngeen demee ngeen toog foofu ndax buur bu dul fooyee dëgg ma nga fa te itam du tooñ te du dimbali kuy tooñ ñu dem fa nekk fa ba am fa jenn doom ju jigéen ñu Xabibatu Ubaydillaay kàccoor bi topp dëkk beeg sàngara seeg tëgg meeg fecc yi ba mujj murtat génn ci diina lislaam Ramlatu am lu ko naqari lool ndax moom baayam kilifa la mooy kilifa màkk te dafa gedd diinay baayam gedd lépp ànd ak jëkkëram dem di tumburanke jëkkëram waroon ko dimbali kàccoor bi amul lu muy def dem murtat génn ci diina ji yónni saa sam dégg ko nag daal di yónni benn saxaabi bu baax ku ñu wax Amr ibn Umayyata ad-Damri moom la jox benn lettre te Najaasi ni ko soo demee nga ni kooku murtat génn ci diina ji ba dee ci jabaram jooju sama nawle ndax baayam kilifa la fii te sonn na te ay mbokkam ñu ngi kekku ak a ree kon takk naa ko may ma ko mu nekk sama jabar noonu la ko Ramlatu noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam takke mu nekk soxnaam Amru ibn As nag bi mu ñëwee nag ba buur bi recevoir ko ci la seen ndawal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bii nekk Amr ibn Umayyata ad-Damri mu daal ni gaa yi baal ma yàq diggante kii ak buur bi moom defe ne ni ko buur bi recevoir ak ni ko buur bi terale buur bi moom rek la bëgg mu ñu la daa toog ni ko buur man ne dama fa gis jenn jëmm ju génn léegi te ñooñ nag ñooy suñuy noon ki koy yónni saay la te kat yonent bi lay wax kàccoor la rey na suñuy tànneef rey na suñuy kilifa dëkk ba kenn déggootul léegi na li ma bëggoon mooy nga jox ma ndawam lii ma rey ko ñun ñu noppul booba Najaasi yoon ka mere Najaasi dafa jëkkëre bitti ko loxo rek ni ko tal ci bakkan bi toj mu génnee deret ne ko yow Muhammad ngay wax kooku gën la gën sa baay nga wax ju ñaawee jooju ci moom waaye mbokk yi ñu teg sunu baaram fu incha allah ba suba jàmm ñu jéem a ñëw continuer yéen ak ci Xaalid ibn Walid liggéey bu sell bii mu sóobu incha allahu nan lay mujjee incha allah jërë ngeen jëf oustaz Alioune Sall sunu xarit sunu soppe sunu